aywa le procureur de la République dafa ubbi information judiciaire contre kooku di Assane Diouf moom nag dossier am dañ ko jébbal 6 premier cabinet ci tribunal bu Ndakaaru ñoom nag lañ koy toppee mooy joxe xibaar yu wérul offensé autorité yi rawatina premier ministre ak président de la République maanaam ay saaga la doon def waaye saaga yooyu nag sax moom nee na daa saaga rek saani tuddul tur waaye nag lañ jàpp daal mooy ñoom di autorité yi daal la doon saaga ba daana jamono ji kon placé nañ ko mandat de dépôt voilà moom Assane Diouf. Officiel Jambar Production décroché le choc franc face Eumeu Sène franc mi nga xam ne moo duggoon Pikine rajaxe ko ba jël kii di Ama Baldé disparaître loo ko nga xam ne Ama Baldé dana muy kenn gis ko jamono ji franc moom nag moom songo na kii di Eumeu Sène nga xam ne si daal moom la mu waxoon mooy Pikine suñu titre foncier la ñun waa Parcelles loolu nag ma ngi ko jëlee ca Modou Lo te ba mu ñëwee ca kii di Ama dëggal na ko léegi nag jël na Eumeu Sène borom taay singa bi Wassare TV